Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ab sàmm bu bëggee rey ab xajam da koy jëñ ram Sud Quotidien nañu jëf ju ni mel xewit la wu ñuy gis lu bari ci réew mi bari nay responsable yoo xam ne ku ci ànd nguur gi bu ñu la wàccee ñaare dañu lay baatal wala ñu gàkkal sab der tam la ngir askan yu weddi la yéenekaay bi nañu nguur gi jaar na fekk Abdoul Mbaye jaar fekk Thierno Alassane Sall jaar fekk Moustapha Diakhaté jaar fekk Maître Moussa Diop mi jiite woon Dakar Dem Dikk journal Sud Quotidien nañu fan yi ñoo ngi dégg xibaar yu ñuy jibal jëm ci di tumal Aminata Touré yorin wu bon ca bopp conseil économique social ak environnemental lii Quotidien nañu loolee moom Aminata Touré bàyyiwu leen ci fa saasa la yëglu tontu ay bañam boole ci kit di leen dànkaafu ci page Facebook am fa la tonto ba xam le ne ci fukki weer ak juróom-benn yi mu def ci bopp conseil économique social ak environnemental amul dara loo xam ne def na ko fa lool bu tëddee mën na koo tere ne rew ba yandoor muy la mu liggéey ci conseil économique social ak environnemental ba ci déclaration de patrimoine ba mu defoon ci OFNAC Mimi nee na ku dem ci conseil économique social ak environnemental fekk ko fa Aminata Touré ne ku bëgg a taxaw naan yaa ngi gàkkal sama der baa nga may jiiñe ko sosala ko tuumal lu ma deful dàquma dem ak yow ci yoon fi ma toll ci sama dundu jaam lottu na ci di gàkkal sama der kàddu Aminata Touré yooyee la journaliste ko xëy teg ci xëtamu njëkk Vox Populi gis ne kii di Aminata Touré pat ak noppi gi mu ne woon ba ñu ko folle ak léegi ca bopp conseil économique social ak environnemental génn na ca ba wax démb tontu ay bañam dànkaafu ay noonam La Tribune ne ko teg ci accélérer la cadence wutali Macky bi li ko merloo ba tax mu génni defante La Tribune mi ngi ñu koy leeralal li muy laaj moom journal La Tribune moo di ci ñi Macky Sall dàq bu yàggul mu di Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye wala Mouhamadou Makhtar Cissé kan ci ñoom moo ciy taxaw jàkkaarloo ak chef bii di Macky Sall Walfadjri nañu ak lu mu ci mën di doon daal li leer moo di moom jàmm jeex na defante ba door na mortal combat dëggantaan njaay ci la ñu jëm l'observateur nañu démb ci la ñu gis ci réew mi loo xam ne yaakaaroon nañu ne ba àdduna bi tukki duñu ko gis mu di Abdoul Mbaye muy défendre Aminata Touré ne démb gis nañu message bu mu bind jagleel ko Aminata Touré di ko ca masaw ak di ko ca jàppale bay wax naan ngir yàlla am leen mat ak ngor gu toll ne bu leen nit liggéeyal te ba pare ngeen faye ko leneen lu bokkut ak di wër di gàkkalub deram baa ngeen koy saaga Macky Sall ak ni muy doxalee ki collaborateur am enquête dina kay xëy na di ci enquête ba gis ci ne du doxoon wu rafet ne bu àndee ki collaborateur am ba leen di bàyyi du ci seet dara mu di lool enquête dina kay nee nañu observateur yu bëri nee nañ du lu rafet li ko ñor moom Macky Sall guddi yu ñu toll ba tax mu jël yitteem yépp jëma ci journal bi nee nañu moo di wotey présidentielle yi 2024 yi réew mi quotidien nañu ginnaaw gouvernement bu yees bi njiit réew mi tëgg keroog ba am ñu mu folli am ñu mu folli am ñu mu fal am ñu mu toxal ku yóbbu seentuwaat yeneen décret yu yees yu war a wàcc moom njiitu réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne nee na bëggul benn mbumbaay ci passation de service yi nañu ko defee ci ak dal ñu dal ci xët mu njëkku La Tribune fekkaat fa xibaar bi passation de service yi war a am ci ministère yi président Macky Sall nee na bëggu ci benn mbumbaay soo mel ne ku naan ñu ndax yàlla papa Amadou Ndiaye dégg ko ba xamaale ci boppam ndax moom daanaka dañu ko fal ministre artisanat ak secteur informel rek xelam nekk ci séddoo yëf yi ak ñoñam ay militangam la dajale waxu leen lenn lu dul séddoo bi dina gën a yomb ndax bu njëkkoon dañu ñu doon sédd léegi nag ñun ñooy séddale ñu séddu ji ci l'observateur ubbi leen ko ubbi teg l'école ren gi lay waxtaane ak xiini mi na gi ci am li am ci mbëkk mi di immigration clandestine jéggi na dayoo gaali looco yi bàyyee ko Afrique di teere Espagne ak ay immigré doy na waar ndax ci diirub ñaari fan rek ñaari téeméeri doomi aadama ak ñaar fukk ak juróom-ñett teer nañu îles Canaries. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.